def benn cérémonie d'investiture bu APR bu Kër Massar Nord tey nag li tax ñu gën fi ñëw dañuy attirer attention son excellence le président de la République Macky Sall di ko xamal ne depuis 2008-2009 l'APR authentique avec le Benno Bokk Yaakaar ñoo mus a gagné les élections ba tey fii ñuy wax. Je pense que ñun ku ñu xool boo xoolee ci liste d'émargement yi nga xam ne PV yi bu ñu remonté l'histoire dina xam ne suñu ay signature ñoo fa daan nekk ñun ñoo daan nekk ci bureau de vote yi ñun ñoo ko daan sécuriser tey nag lu sotti bëgg a am borom ñun dañu lànk ba tëdd ci suuf. li ñuy wax mooy lu sotti am borom waaye borom na doon ña ca sonnoon te mooy ñii ngay gis nii ñii ñoo ci sonnoon lii c'est la kon monsieur le président son excellence ginnaaw bi ñu la santé gërëm la ci départementalisation bi nga xam ne jox nga ñu ko te l'honorable député Mbengue Moustapha Mbengue laajoon ko en 2016 nga ne ko woon bu dul woon affaire administration kon ma jox la ko ba jox jotee da nga ñëw jox ko te ba mu koy clamé kenn clamé wu ma ko kenn clamé wu ko kon je pense que département boobu tamit kenn mérité wu ko ku dul l'honorable député maire Moustapha Mbengue tey ñi nga xam ne il se réclame du Benno ou bien de l'APR authentique je pense que loolu c'est des politiciens événementiels rek bu événement jotee nañu profité nekk entre quatre murs def ay réunion taf yëngal dugal ci Facebook ba pare nag di wax ne ñun ñooy Benno wala ñun ñooy APR waaye ku mën na def lii. Je pense que tey APR authentique ak Benno authentique yi daan gagné élection yëpp 6 élections yu fi succédé passé yëpp APR authentique bi ak Benno bi ñoo ko mës a gagné. derrière l'honorable député Moustapha Mbengue bi nga xam ne tey bu dul woon moom tey Benno bi tas na bu dul woon moom tey APR bi tas na te uuf na ñëpp njabootu Benno ak APR yëpp la uuf depuis 2009 ba tey kon son excellence le président Macky Sall dañuy bañ lobby yi nga xam ne ñoo ngi lay woo ci suuf te ñu jege la trop ñi nga xam ne di la influencer pour bëgg nga jël récépissé bi jox ko ñeneen bés boo ko defee lu tas sa njaboot yow yaa ko tas. parce que nag tubaab day wax naan on ne change pas une équipe qui gagne te équipe bii gagné moo mës a nekk équipe bii moo mës a nekk équipe bii je pense que xam nañ ni ñu koy defee xam nañ fi ñu koy defee xam nañ fi ñuy jaar xam nañ Kër Massar je pense que kenn duñu fa jàngal nit nag mën tëb fi dëkk 2000 mënu fi dëkk même pas 2 ans di lappi dama ne ku leen jox seen xaalis lekk leen mais bu élection jotee xam ngeen ke nga war a votel ki ngay gis muy sonn ci yow boo amee ordonnance ki ngay gis muy sonn ci yow boo amee dëj ki ngay gis muy sonn ci yow boo amee ngénte boo amee leneen je pense que tey booy sànnil kooku ngeen war a sànnil te ñun ngeen di gis kon je pense que APR authentique ak Benno authentique moo nekk nii tey li fi xewoon ci élection yi de astafurlah li fi xewoon ci bureau de vote yi son excellence dañ la koy rappelé waat le président Macky Sall ñoo la koy rappelé waat liste électorale li fi xew metti nañu parce que ñëpp xam nañ ne ñun ñoo mës a sécuriser lieu de vote yi ñun ñoo mës a nekk ci bureau de vote yi kon so honorable député maire bi jël 2 personnes yónni leen ci bureau de vote yooyu ñu ñëw simpi leen indi koo xam ne mouvement la yor ñëw muy primer ci kaw parti kenn mës a gis mouvement di primer ci kaw car parti loolu amul fenn parti mooy primer ci kaw lépp te la Benno tamit mouvement mënta primer ci kaw Benno kon nag loolu ñi nga xam ne ñooñu muy benn ministre boo xam ne ànd ak mouvement bu leen nangu mu ñuy jéem a jaxase sa xel ci loolu parce que loolu aussi tamit ñun duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg mais nag ñu ngi lay sant di la gërëm gis nañ li nga def Kër Massar gis nañu chantier yi gis nañ inondation bi ni ngi ciy taxawoo gis nañ auto mooy gis nañu lépp mais jàppal daal sax njaboot authentique bi ñoom ñoo nekk nii ñoo fi nekk te tout le Benno Bokk Yaakaar et tout l'APR authentique ñoo ngi derrière l'honorable maire Moustapha Mbengue tey nag investiture APR Kër Massar Nord la mais ñu bokk ak Benno tey nag APR Kër Massar Nord ñoom ñëpp bokk nañu ndey bokk baay ak Benno bi di investir notre frère notre camarade monsieur Abdou Ndoye waaw qui est issu de l'APR authentique def dans tous les combats depuis 2009 ba tey je pense que authenticité kenn mënutu ko weddi kon nag loolu dañ doon attirer sa attention
ñoo ngi lay sant di la gërëm di wax na lan ñu defal xeebuñu ko waaye nag boo ñu defalaatee lii lu gën a kontaan wa salaam. ku mën na ma def. damay jéggalu nag sama retard waaye gis nga yàlla li muy def yàlla dama ne yàlla du nit ndaxte sama grand frère doomam moo doon jël soxna tey mu bàyyile ko suñu doomu baay Maodo Malick Mbengue muy coordonnateur de l'APR Jaxaay ma ànd ak moom ñu dem cité gendarmerie la sama grand frère bi dëkk ñu jóge foo ñëw di takk si ndekete ñi ngi takkee fii ci ginnaaw complexe bi kër gaa ngi nii ci ginnaaw fii dama dox bi ma paree ci takk gi ñëw fii bu doon fu sori la tey dinaa tardé événement bi te dina ma métti lool mais gis nga yàlla li nga yéene sa xol rek loolu la lay fay su dee lu baax yàlla moo la fay sa xol yàlla bañ na ko ba dafa taw ci xam ni da ngay jërëjëf pen kon nag ma nuyu vraiment responsable APR Kër Massar Nord yëpp ndax tey daje bi dañu ne APR Kër Massar Nord ndax ku nekk da nga am sa parti APR nag yaakaar naa depuis son excellence le président de la République génn PDS ba léegi yaakaar naa ñun ñii ñoo ànd di liggéey nekk APR ba pare nag yaatal ko ànd ak Benno Bokk Yaakaar bi yëpp ñu ngi ne la toog maa ngi leen nuyu yéen ñëpp dama xam ne su ma limee danaa juum ndax Benno Kër Massar c'est plus de 36 entités politiques lu nekk nag nit ñaa ngi koy wax lu nekk nag nit ñaa ngi koy jéem pour lan pour tas mbooloo mi rek pour jaxase mbooloo mi rek waaye nag ànd bi ñu ànd man ak ñoom ku ma xam ne man lépp lu may def ci dëgg laa koy teg bu nekkul ci dëgg rek bàyyi naa ko dem naa sama yoon jàpp ci yàlla ànd ci dëgg boobu moo tax Benno Bokk Yaakaar bii depuis avant may nekk maire ba li ma nekk maire maak ñoom ñoo ànd di gérer mairie bi tey ba Kër Massar tey nekk département ba ñuy wax Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud waaye aussi dafa am lu ñu war a leeral son excellence le président de la République Macky Sall liñ ko war a leeral mooy APR bi fi nekkoon démb mu jël ma teg ma seen kanam jiital ma ñu ànd di liggéey APR boobu mi ngi fi di dund ba léegi yaakaar naa mbooloo mi ku ko gis doo ko weddi politique nag léegi dafa yàqu ba dafa bëri ay politicienne mooy ay nit yuy jóg di fëgg seen dënn naan man la te du ñoom di yéeg ci kaw ay nit nekkal leen fa ñuy def ay lobbying di joxe seeni tur di leen bindal di leen waxal ba ñëpp yaakaar na ñoom la te du ñoom président de la république nag su bëggee ndam ci département bu bees bii bëgg ndam ci Kër Massar Nord bëgg ndam ci Kër Massar Sud fii lay jaar ci ñun APR authentique yi fii si ñun APR authentique yi lay jaar dama ne su président jaaree feneen fudul fii si ñun ñii nga xam ne ñooy APR gëm ko démb ba dara dul dara di ànd ak moom ba tey fii nekk département leneen lu ko nit wax lu dul loolu dañ koy nax ñun nag duñu seetaan président de la république ñu koy nax duñu seetaan président de la république ñu koy jaarloo foo xam ne du yoon mu fay jaar ñun duñ ko def ñun nag duñu magu xamoon naa ko dañuy nekk magu waxoon naa ko dañuy wax parce que gis naa fi benn journal bu génn yàggul am kuy wax ne dafa am ñu nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak ñu nekk ci APR di jéem a ndax président pour mu def ay choix yoo xam ne nekkul ay choix yu baax ay choix naxaate la ñoom ñooñu di wax loolu ñoom ñooñu ñooy nax président de la république ñoom ñoo toog uufu ci wetu président ba pare di nax président de la république di ko gëmloo foo xam ne xamuñu fa miinuñu fa kenn xamu leen fa defuñu fa dara ba pare di fa xelal président naan ko diw moo fa nekk ak diw moo fa nekk loolu nag yaakaar naa ne du jàll
def nañ ko ci inscription liste électorale yi lu toll ni APR Kër Massar ak li mu fi mu jaar ba egsi ak ni mu yoree Kër Massar ànd ci ak la Benno la grande majorité présidentielle tey ba Kër Massar développé nii bañ koy xalaat mu génn ci statut commune war a dem statut département yaakaar naa ne soo demee ba ñooñu ñëpp nga bëgg leen teg fële de côté wuy saa yoo am na benn mouvement bu fi nekk am na benn ministre bu ko jiite ñu jël ñëpp sànni fële sànni APR fële sànni Benno Bokk Yaakaar fële moom mu jël ñaari nit ci mouvement am ñu jël leen dugal leen ñu siégeel ñu ci comité électoral te ñun ba ñu dalee def élection avant 2008 ci Kër Massar ba léegi ñooñu musuñu leen gis musuñu leen dégg musuñu leen xam musuñu ñu gañeel élection loolu du dëgg du yoon loolu laay wax loolu nag na ko monsieur le président xam loolu suñ ko dénoncé ay nit taxaw fële dañuy yónnee ay message WhatsApp naan daf ñuy jéem a saaga wala dañuy wax ay propos déplacés parce que dénonciation yooyu bëgguñu ku ko def ñun dañuy dénoncer dañuy wax ak le président de la République mooy président APR mooy président de la grande majorité présidentielle ñun moom la ñuy waxal directement waxuñu ak keneen waxuñu ak ministre waxuñu ak keneen ku toog foofu di def ay lobbying loolu intéressé wuñu ñun li ñu intéressé mooy liggéey bi ñu doon liggéey ba heure bii duñu nangu mukk tey benn nit ñëw fi ñu koy defal ay lobbying di ko yëkkat di ko jox dégg naa fi ay candidat commune Kër Massar Nord dégg naa fi ay candidat yun fiy wax yu dul jeex yii ñu yóbbu ci kaw candidat yi ay politiciens yoo xam ne ay politiciens événementiels na campagne jege si rek ñu jóg di politique bu campagne amul kenn du leen dégg ci dëkk bi jéemuñu indi benn projet ci dëkk bi lijjanti wuñu dara ci dëkk bi fii ngeen toog xool leen projet bi xool leen fii ngeen toog kan moo ko indi kan moo ko liggéey fii lii moo ko indi dama ne liggéey may ma liggéey wax ji moo ëpp solo li may wax man moo ëpp solo sax daanaka musique bi mën na xaar mais dafa am moment yoo xam ne bu waxante dëgg jotee nañuy wax dëgg gi avancé dem nekk ci leneen parce que li ñu jëm dafa sérieux Kër Massar Nord bi waaye junniy candidat kuy jóg ne candidat la def sa photo bind say bind ñii lay bindal di yóbbu ci kaw mais te parti bi nekk fi Benno bi nekk fi di liggéey élection yi ñëw ñu gérer ko ñun ñii élection yi fii mës a ñëw yëpp Kër Massar bi président nekkee fi ba léegi ñoo koy gérer di ko gagné ñoo ngi fi ba léegi jógewuñ fi ñu bëgg ñu fi indil ay wax yu bees bëgg ñu fi indil ay candidats yu bees d'accord Kër Massar dañ ko séparé ñaari Kër Massar léegi Kër Massar sud fa laa dëkk Kër Massar nord fii la waaye sud bi ak nord bi yëpp benn Kër Massar la woon maa ko yoroon ànd ak yéen waa léegi tey suñ ko xaajee def nord ak sud dafa war a tax yéen ñi nekkaloon président de la république démb ak barki démb ba dara dul dara ñu jël leen sànni leen fële indiwaat ay nit yu bees loolu du fi am laa wax loolu du fi am tey jii nag ñun APR ñoo jël suñu décision bi ñu jël mooy ñun APR teg nañ suñu candidat muy Abdou Ndoye ñoo ko investir waaw dañuy politique ma ne DJ may ñu musique bi dama ne xoolal ñun dañuy politique waaye politique bii ñuy def xoolal nëbbatuwuñu làqatuwuñu tooguñu ci biir salle ñun dañuy génn ci biti gis nga ku ko mën nii nga koy defee nii nga koy defee ku ko mën da ngay woote mbooloo mi génn nga taxaw ñun APR lañu woo APR fi nekk ñu ngi nii suñu APR Nord Kër Massar Nord
APR Kër Massar Nord mi ngi nii Abdou Ndoye mii moo koy diriger ñun APR ñoo ko teg ci loxoom ma ne ñun ñoo ko teg ci loxoom ñun dañuy liggéey ñun fawuñu waaye nag dama ne dafa am loo xam ne ku ñu ko imposer duñu ko nangu dañuy taxaw jàkkaarloo ak yow dama ne mënuñu fi nekk démb di liggéey ba tey ji élection jot Kër Massar nekk département su Kër Massar buñ ko liggéeyul woon su développé wul woon kenn xalaatul di ko def département dañ ko liggéey tey mu avancé ba changé statut nekk département ñu bëgg a jël lu ñu xamul di ko fi teg duñu ko def tey di dund duñu ko def tey di dee te loolu nag maag Benno bi ñoo ci ànd le Benno est là derrière Benno bi nag c'est des partis légalement constitués ñu ànd ak ñoom ñu ngi nolee le Benno est là ana caméra yi jël leen Benno bi ils sont là kenn manqué fi waaye dama ne politique dafa am yoon Benno bi am nañu si déclaré nañu am ay candidats lañ pour Kër Massar Nord ils ont le droit en tant que parti dire que ne Kër Massar Nord ñun dañ bëgg a nekk candidat APR tamit partem noonu la amee droit taxaw ne ñun diw mooy suñu parti waa léegi nag suñu parewee ñu toog suñu biir ñun Benno Kër Massar Nord ñu waxtaan seet ban candidat la ñuy juboo ñu jël candidat boobu muy candidat Benno Bokk Yaakaar di candidat grande majorité présidentielle suñu si d'accordul ñu bind parti yëpp signé ñu yóbbu jox le président de la république mu xool kan lay tànn ci biir Benno boobu ñun ñëpp ñu ànd ci ginnaaw kooku ñu campagne gagné commune nord mu teg ko ci loxo Benno teg ko ci loxo grande majorité présidentielle noonu la mbir yi di demee waaye benn nit bu nekk fële rek toog ci biir saalam wala groupe personne yu toog fee seen biir saal rek wax lu leen neex bind ñii bind ñenn ñi di seet yàlla bind dëgg ñenn ñi di bind ay fen ñu jël ko yóbbu ko ci président tegal ko naan président lii Kër Massar lii la te loolu du dëgg l'APR est là existe bel et bien l'APR est vivant au niveau de la commune de Kër Massar Sud et au niveau de la commune de Kër Massar Nord ànd nag ak les partis alliés mais nag il faut ñuy waxante dëgg man su ma mënul wax dëgg rek ma noppi gis nga coalition grande majorité présidentielle APR la ak les partis alliés il faut que ñu xam loolu mais munoo ñëw nekk parti allié ànd ak man ne man damay jàppale ba pare ne maa war a jiite par la force mais loolu munul nekk dañuy ànd APR ngeen di jàppale ngeen ñëw ñu ànd ñun ak yéen ñuy waxtaan di diisoo di teg ci taabal ji lu ñu d'accord ñu àndandoo def ko man loolu laa d'accord waaye man maa nekk parti sangam commune tel APR ko war a jiite commune tel maa ko war a jiite foo ko teg ban base dangaa gën ban parti nga fi gën ban parti nga fi ëpp doole bay wax loolu ba koy imposer kon nag dama bëgg yéen militants yi ak militantes yi jeunes yi femmes yi sages yi enseignants yi cadres yi ñu gën a taxaw ñu gën a takku ñu liggéey ñu dem ci biir askan bi parce que gis nga Kër Massar dañu fee réaliser dañ fi def ay réalisation dul jeex suñ fi def lu woon dara ñu mën a nëbbatu mais ñun waruñu nëbbatu dañoo xam 2014 fan la Kër Massar tollu woon ak 2021 tey fan la Kër Massar tollu compétence par compétence boo jël y a des évolutions significatives yu leer naññ mais kon ñun lan la ñuy ragal kon dañuy taxaw jàkkaarloo ak askan wi wax ak askan bi waaye nag noonu la ñuy waxee ak suñu président de la république Macky Sall ñun duñu jaar ci intermédiaire kenn di la wax naan demal waxal ñu li wala waxal ñu laa médias yi la ñuy jël jàkkaarloo président wan ko ne ko mi ngi nii fan yii mi ngi jot ay candidats ay déclaration de candidature na seetaan déclaration de candidature yi mu xool dana xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg ku xool tey APR kese daje nii ci Kër Massar Nord ne diw mooy suñ candidat war na xam ne mbooloo mii fi taxaw ci ay mag ci ay jeunes ci ay jigéen ci ay cadres ci ay enseignants ñooñu duñu waxantu ñooñu nekkuñu ay caaxaan te ñooñu nag du tey lañ fi ñëw dañ fi nekkoon démb ba tey jii kon donc dañu bëgg nag président mu bàyyi xel ci liñ koy wax bu baax bañ a bàyyi xel nag ci ñooñu ko wër
nga xam ne ay lobbying la ñuy def ba tax ñu bëgg a jël benn nit boo xam ne bërki démb la fi ñëw musu fi voté kooku musul gagné élection mi ngi fiy doog a inscrire li mu inscrire génnagul mu bëgg a nekk fii bëgg ko favoriser suñ kaw loolu ki ko bëgg a favoriser bu ko président déglu loolu du jàll. politique base la te ñun nag dañoo yor suñu base di liggéey à la base déggoo ak suñuy base déggoo ak suñuy jigéen déggoo ak suñuy jeune déggoo ak suñuy sage déggoo ak suñuy cadre déggoo ak suñuy enseignant loolu ñun la ñu def loolu nag ku ko mën defal mënoo ko ba pare bëgg a nekk fële di gas di yàq di lobbying loolu ça ne passera pas ñu ngi xaar nag suñu gisee lu ñu war a gis mu jaar ci yoon su boobaa amul benn problème waaye suñu gisee lu dul yoon lu ñu war a bañ dañuy taxaw dañ koy bañ ba tëdd ci naaj bi kooku nëbbatu wuñu si dara ànd ci nag ak suñuy nit kon donc loolu laa bëggoon fulla bi ak fayda bi Abdou je te félicite parce que nag ba ngay ànd da nga ànd ak man ànd bu sincère gis nga man gis nga képp ku ànd ak man du ma wor man dañ may wor mais du ma wor kenn képp kuy ànd ak Moustapha Mbengue nga dégg ne moom la doon àndal nga dégg bàyyi na ko soril kooku workat la ndax Moustapha Mbengue du wor kenn te ku mu àndal defal na la képp ku mu wor boo taxawee si kanamam ñeme woo tax ci kanamam ne kii àndatuma ak moom ndax bu waxee dootoo xaj foofu mais Abdou Ndoye mii dafa ñëw ànd ak man dëggu nekk jeune di jàng ànd ak man di jàng tey ba bésam ñëw waa léegi même bu ma nekkee sud dama koy bàyyi mu périr du ma ko def tey du ma ko def ëllëg dama koy jàppale jusqu'au bout ba fu mu yem neex waaw donc waaye nag liggéey baax na waaye nag les alliés ma leen rassurer Kër Massar est un département maintenant Kër Massar n'est plus une commune suñu ne département ça veut dire day am ay maire mais day am ay député day am ay conseil des collectivités territoriales day am ministre day am ay DG day am ay PCA kon cër bi ku ne xaj na si kon nañu ànd ñu waxtaan lu jot ñu seet ku ko mérité dans le cadre de Benno ñu jox ko kooku ñëpp jàppale ko yaakaar naa loolu mooy li ñuy jëmale kanam man ci loolu laay dox tey nag dafa taseeg nag APR moo woote APR laa bokk APR moo investir damay ànd ci li APR wax mais nag buñ paree nag dans la coalition ñu seet parti bu nekk nga teg ñu teg leen ci biir table ji ñu càmbar leen ñu xool kan moo ciy nekk suñu candidat ñu ànd ak ko suñ juboowul ñu bind jox président de la république ñu toog di déglu président de la république kon maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf